lii Badara Gadiaga def Amadou Ba fële ca TFM ñun dañu ci amut mbetteel loolu moo tax bi ñu gisee sénégalais yu bari di ko ñaawlu ak a naqarlu ay reetaan sax daf ñu ci xaw a jàpp ndaxte wax dëgg yàlla yéen ñi ñuy suivre xam ngeen ne ay fan ci gannaaw ñun defoon nañu vidéo ba ñoo ngi ci doon laaj est-ce que CVM nekkul un média insulteur jëme ko ci waa Pastef joxe woon nañu argument ca vidéo ba yoo xam si ne mooy wane ne GFM dafay favoriser ñi nga xam ne dañuy saaga di ko jëmale ci Pastef ak Ousmane Sonko dañuy dellu si ci vidéo boobu tegal leen ko ngeen déglul ko seen bopp nga xam ne ba ñu koy def boobu coow lii amagul woon. hypocrisie bi nekk ci waa groupe Futurs Médias foo ko takk weesu na ko bokk na ci li koy firndeel vidéo bi nga xamante si ne Arda Gningue def na ko ci bis bi mu waree wuy ji te ñoom waa CFM ñu jàlle la ko ñu ànd déglu vidéo bi te del si wax qui a fait l'annonce sur les réseaux sociaux, Arda Gningue qui nie avoir insulté personne. Il l'a même fait savoir. Il met en garde les autorités sur son état de santé, estimant que peut-être qu'il est convoqué pour faire la lumière sur les 1000 milliards annoncés par le Premier ministre Ousmane Sonko. C'est la division spéciale de la cybersécurité qui le convoque. Nous l'écoutons. Depuis une semaine, je suis victime d'acharnement, de menaces. Donc beaucoup de militants de Pastef, comme actuellement, ce sont les militants de Pastef qui donnent des ordres au Premier ministre pour qu'il contresigne des décrets. On a vu l'exemple de Samba Ndiaye, actuellement, qui n'a pas encore pris fonction parce que la meute pastéfienne qui est dans les réseaux sociaux donc, ne veut pas de Samba Ndiaye au niveau de l'État. D'ailleurs, je suis victime de ça. Parce que depuis une semaine, la meute pastéfienne donc me menace. ci commencement bi yéen a ngi dégg Arda Gningue di wax ni moom saagawul kenn waaye ci biir vidéo bi Arda Gningue jàpp naa ne saaga na ci ñaari yoon saaga nag dafa bëri ay façon waaye ñaari saaga jàpp naa ne Arda Gningue saaga na ko ci biir vidéo bi te pourtant waa TFM jàllale nañ ko te la mu wax bu ko jëmale woon ci TFM wala mu jëmale woon ko ci Youssou Ndour duñ ko jàllale kon la tax mu wax ko ci ñeneen ñu bàyyi ko mu jàll c'est parce que ñoom dañuy wut ay nit yu leen di saagaal ngir ñu koy jàllale ndaxte lii du première fois ñuy jàllale genre saaga yu mel nii lan mooy saaga yi Arda Gningue saaga ci biir vidéo bi boo leen dégloo wax na ñaari yoon baatu mët utilisé na ko ñaari yoon baatu mët nag boo bëggee xam li ñuy signifié da ngay dem Google rek nga tapé définition mët wala signification mët di nga xam mët lan lay signifié ndax bu fekkente ne baat boobu buñ ko waxee dafay renvoyer ci ay tur bu xaj nga xam ne si ne yow dangaa bëgg a tudd nit ñooñu ay xaj yu tekkiwul dara nga wax ko ñaari yoon ci ab vidéo boo xamante si ne matul 2 minutes ab télévision bu mag boo xamante si ne nee na moom wër na Sénégal te itam xaw naa wër àdduna bi sax wala boog wër na àdduna ndaxte internet mi ngi fépp jël loolu di ko teg ba pare même télévision boobu ñooy toogaat ak seen ay journaliste ak seen ay invité di ñaawlu ay saaga ak ay yu kenn xamul lii dama ne il faut nga doon ak hypocrite ngir di mën a doxee xeetu doxalin yu mel nii li tax ma jàpp ne nag ñoom TFM ñoom CFM ñoo tay loolu ndaxte bu ko waxoon ci Youssou Ndour danañ tagg loolu même bu dee dañ koy jàllale wala duñ ko sax ci seenu télé moo di ne da ngay dellu ci l'Observateur ay at ci gannaaw am na benn une bu mu bindoon moom itam jëmale woon ko ci waa Pastef yi une ba xam nga nan lañ ko tuddee woon Ousmane Sonko les chiens gardes de Ousmane Sonko les chiens gardes de Ousmane Sonko xaji Ousmane Sonko yi ñoom noonu dañuy tuddee woon seen une ba ñu def ko une revue de presse dem ci seen plateau yi nekk fa di ko waxtaane nga xam ne kon ñoom amuñu respect ci nit yooyu ndaxte boo demee ba bay tuddee ay nit ay xaj yoo xamante ne dañu am kuñ topp loolu moo dina yow respecté woo ñooñu te li gën a ci doy waar moo dina article bi Cheikh Yérim Seck moo ko bindoon
ñoom ñu jël reprendre ko nga xam ne seen toujours CFM pour mu def saaga indirect wala saaga direct jëme ko ci waa Pastef day utiliser benn nit bu ko defee kooka waxal leen peut-être la ñu bëgg mu wax ko ndaxte encore une fois loolu day fekk mu nekk sa bëgg-bëgg yow mi yore télé nga xam si ne lii ngay jàllale nekkul direct xool nga ko xoolaat ko ba pare jël décision jàllale ko loola daf laa neex moo tax nga jàllale ko loolu moo tax ma jàpp ne am nañ ci responsabilité bu dee li Cheikh Yérim Seck bind muy article boobu tudde ko les chiens gardes de Ousmane Sonko ñoom ñu jël ko dugal ko saaga boobu Cheikh Yérim Seck saaga waa Pastef yi da leen a neex mais bu ko waxoon jëme ko ci CFM wala bu waxoon ko jëme ko ci Youssou Ndour duñ ko jàllale kon dañuy utiliser ay nit di leen jox micro ñuy saaga ñu jël saaga yooyu tasaare ko parce que xañ na loolu day féexal seen xol après nag la ca metti la ca doy waar moo dina hypocrite gi ñuy àndal bu ëllëgee ñu ñëw toog ne yéey yaay dañuy wax di yeddi ay nit yoo xam ne si ne nee nañ dañuy saaga ak yu ni mel mais lii ñuy def nii mënoo koo génne ci saaga ndaxte ñoom responsabilité bi ñu am moo tax ki nga xam ne dafa créer page Facebook am dem fa saaga fa wala mu def commentaire saaga kooka responsabilité ba mu am mënoo ko yemale ak responsabilité wu ab média boo xam ne dafa yore télé yore rajo yore site internet yore lépp nga xam si ne bu waxee mën naa wër àdduna kooku responsabilité bi nga am ak cahier de charge bi nga xam si ne yow signé nga ko kee nga xam ne moom signé wul benn cahier de charge mënoo leen a yem kon su fekkente ne kee dafa daggal saagaw ndey yow nga def ñëw def saaga indirect yow yaa ko ëpp responsabilité yow la ñu war a gën a njëkk a joxoñ moo tax man ma jàpp ne CFM ci hypocrite la ñu nekk ndaxte dañuy def saaga ba pare di wëlbatiku di jéem a jàll yeneen yi nit di wax ne ñii ñooy saaga alors que ni ñoom lii ñuy def nii mën nañ leen a tuddee nday saaga kat yi. li nga xam ne moom la Badara Gadiaga def barki démb def ko Amadou Ba bu fekkonte ne Youssou Ndour moo toogoon ci siège boobu Amadou Ba toog bu Badara Gadiaga waxee benn wax boobu nga xam ne da répété na ko ay yoon jëme ko ci Amadou Ba ñoom ñëpp ñu ne tekk bu ko Badara Gadiaga defee benn yoon bu ko ñaareel bu ko Badara Gadiaga defoon jëme ko ci keneen moo xam Bouba Ndour la wala keneen koo xam si ne moo nga toog ca plateau ba du ko ñaareel danañ ko dagg waaye lan moo tax mu koy def jëme ko ci koo xamante si ne dafa boo ko Pastef ñoom ñëpp ñu ne tekk parce que man dama jàpp ne dañuy am envie wu gis ñi bokk Pastef ñu leen di saaga loolu moo tax boo yoree làmmiñ bu ñaaw boo dee wax lu ñaaw ci Pastef ñu lay jox ngay wax lu ñaaw loolu ñoom ñu jël ko jàllale ko bu ko defee ñoom du comme que mënuñ koo wax parce que bëgguñ cee fis bu baax a baax dañuy jël nit mu waxal leen ko lii mooy li am loolu nag complice la complice nag mooy loo xamante si ne yow bëgg nga koo def waaye ñemewoo koo def nga jël ab nit boo xamante si ne moom jombul dara mu ñëw defal la ko nga jàllale ko lii mooy li CFM di def lii xew barke dem ci Amadou Ba te ñëpp di ko ñaawlu xëy na daa fees loolu rek waaye lu yàgg la ci CFM ku amuk seetlu tey seetlu da nga xam ne lu yàgg la ci CFM pour ñoom ku bokk Pastef moom du nit te nañ ko bindee woon ci article ba wala boog ci à la une ba jën ñi bokk Pastef tudda leen ay xaj yoo xamante si ne dañuy topp Ousmane Sonko loolu lañ gëm pour ñoom ñi topp ñi bokk Pastef ay xaj sax ñoo leen gën loolu lañ gëm moo tax keroog Badara Gadiaga mën a taxaw jàkkaarloo ak Amadou Ba di ko wax lu ko neex ñoom ñëpp ñu ne tekk kenn réagir kenn ñaawlu ko ndaxte jàpp nañ ne lu normal la parce que Amadou Ba nitu Pastef képp la di matul nit non amul darajay nit ku bokk Pastef la amul darajay nit lu leen neex mën nañ ko wax lu leen neex mën nañ ko def boo demee ba bind ab article jël lu toll ne turu xaj jagleel ko ay doomu aadama ñooñu moom mënoo leen a jagleel cërub doomu aadama mënoo leen a jàppe ay nit te lii mooy li ñu gëm wala boog man moom laa gis ne moom la ñu gëm te seeni doxalin day firndeel ne lii mooy li ñu gëm pour ñoom ñi bokk Pastef duñ ay nit ay xar sax ñoo leen gën ay xaj ñoo leen gën comme ni ñu ko bindee ci article bi encore une fois boo mënee jël ay nit
jël turu xaj jagleel leen ko yow jàppe woo nit ñooñu ay nit ba pare nga bind ko article à la une dem ci sa rajo bi def ko fi revue de presse di toog ci plateau yi di ko di ci débat loolu mënoo jàppe ñooñu ay nit nañ waxante dëgg noonu nag ñu ñàkkoon a jàppe nitu Pastef ay nit noonu lañ ko jàppee ba tey loolu nag dafa war a jeex dafa war a jeex ci nii wala mu jeex ci naa te bokk na ci ñi ko war a jeexal CNRA dafa war a def liggéeyam waaye tamit état bi la ma doon wax démb moom laay waxaat dañoo war a bind ay texte bindaat texte yi képp koo xam si ne toog na ci média def lu dul yoon dal ci kawam te duñ la tëj kaso tëjum kaso bi jaruñul dara nañuy laal poos yi yow mi toog comme Badara Gadiaga lii mu def nii tey bu yoon daloon ci kawam daan ko day daanaale média bi nga xam ne Badara Gadiaga day fay xaalis duñ ko yóbbu kaso day fay xaalis amende lay doon télé bi mu toogoon muy GFM wala TFM doon ko fa waxe day bokk ci amende bi moom itam day fay lii moo mën a dakkal mbir yi il faut que média yi jox micro ñenn ñi ñuy wax buñ daanee ñu daan leen te duñ leen dugal kaso mais dañuy laal seen poos loolu nag texte yooyu amagu fi dañ koo war a liggéey pour que loolu di appliqué wu ci réew mi loolu bokk na ci li mën a defar espace public bi bokk na ci liy mën a tax nit ki bu ñu la joxee kàddu nga xool bu baax li ngay wax te itam yow mi yore sa plateau booy jox nit kàddu saa yu naree drapé da nga ko arrêté parce que da nga xam ne bu drapé sa xaalis dana dem lii bokk na ci li nga xam ne ñun gëm nañ ne buñ ko defee dinañ régler espace public bi